problème bi ci am daal mooy xew-xew yi lii nga fi gis tey jii rek mooy wàllu liggéey yi nga xam ne ñaa ngi koy def ci kii yi moo tax ñu bëgg waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo ñu féete kaw ci wàllu suuf gi ñu di ko tëj ba du ko defee yooyu mën a wàññi ko bu baax a baax a mos naa fee génne liggéey boo xam ne bi ma génnee di ñibbi dama demee ba ca yoon ba dafa mel ne dafa am lu ma doxee ginnaaw bi ma wéqee ay booy yi newoon foofu ñoo fay sama téléphone jox ma ko waaw te loolu musuma bi yaa ko ci maa ko génne man ci bàmmeel mais bi ma ko génnee dund naa ci ay jafe-jafe yoo xam ne dem naa ci ay ñu ñaanal ma ci waaw ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا وعلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi fii si Thiès si armeeru Taaxi Kaw fas yéene ko yeesal tey jii si dimanche bi mu tombeek le 23 novembre 2025 macha allah. gis nañ taxawaayu mbokk taalibe yi di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou yal na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér di ñaanal Serigne Amdi Khady Fall xalif général des Baye Fall yal na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér di ñaanal soxna Saybata Aydara bintu Mouhamad Abdoulaye Yakhine yal na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér di ñaanal Serigne Mbaye Sy Mansour xalif général Tidiane yal na ko sunu borom yàggal tamu ànd ak wér di ñaanal képp koo xam ne rek yaa ngi si diine l'islam yàlla defal na tawfiix tey nag ñu feggoo kenn si suñu mag yi ñoo xam ni ñoo bokk lépp muy Serigne Modou Diom nekk fii si sëg yi fii si Taaxi Kaw jëriñ ñu ngi lay siyaar. jaajëf nañ yàlla boole yoon wi ñu ngi lay seen biar ñu ngi nuyoo kenn ku ci ne turam ak santam waaw loolu la yàlla dogal sëg yi nag yàlla dafa dogal man maa fi nekk comme ki nga xam ne moo yor wàllu gas bi maag Ali Diop ak Moustapha Faye yàlla dogal it ñooñu ñaarit samay rakk lanu samay xarit lanu ma jël leen indi fi ñu di ma jàppale ci liggéey bi waaw liggéey bi nag compliqué na compliqué wut ndax lépp loo ci xam ne yaa ngi ko ci def ngir yàlla jëmmi yàlla ji rek yàlla dina ci defal tawfiix problème bi ci am daal mooy xew-xew yi lii nga fi gis tey jii rek mooy wàllu liggéey yi nga xam ne ñaa ngi koy def ci kii yi moo tax ñu bëgg waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo ñu féete kaw ci wàllu suuf gi ñu di ko tëj ba du ko defee yooyu mën a wàññi ko bu baax a baax a baax waaw macha allah tey ñu gis léegi benn dàll te dàll bi buñ ko xoolee dàllu jigéen la nit ñëw def si ay puso dugal ko fii si armeer yi loolu nan la la jàngal ci doomu aadama nan la mën a yàqee du moromam. waaw léegi li ci des nag mooy ñàkk gëm yàlla la rek ndax yàlla moom li mu namm ci nit ki kenn mënta tee ba du am ndax dàll woowu ñu fi def lu dul dàll wi sax a ngi fi loo xam ne fi mu toll am na benn maye boo xam ne génne nun ko fi li ci nekk ci ay turu yu fi nekk kenn xamut nu mu toll bari na fi bopp bëy yoo xam ne dañ ko fiy def guddi ak bëccëg macha allah liñ ko fiy def mais heure buñ ko fi defee nag ki koy def yàlla dina ko weer ndax saa yuñ ko fi defee doo fi fanaanee doo xëyee yàlla day tegtal ay nit ñu ñëw dindi ko waaw loolu nag it ñàkk gëm yàlla la rek ndax nit ki moom mënoo koo xañ wërsëgam mënoo koo rey te bisub déem jotut te it mën nga koo def tey ëllëg nga dee di nga ko lay ak moom ëllëg bis penc tey am na yoo xam ne diggante nit ak yoonu yàlla nekku ci kon il faut ñu def njekk ak taranga rafetal suñu diggante suñu dëkkandoo moo gën waaw sëg yi nag li ma fi indi man ndax man Dakar laa nekkoon di yëngu sama waajuram moo nekkoon fii di sama maam yàlla dogal mu nattoo ko muy defar barab yi fii bi mu demee ba mënatut di fi ànd ak sama waajur bu wóor ba mu demee ba mënatul it alaaji moon njégéen woolu ma ba ma ñëw mu ne ma ñëwal bàyyi li nga jàpp te ànd ak sa baay ci li mu nekk looloo ma fi ba heure bi wan nag njégéen maa ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax yéex a wax yéex a def gi daal la ci am lañ ci rëccu mais awma dara lu ma ci rëccu maa ngi sant bu baax a baax a baax jërëjëf macha allah liñ lay laaj te àdduna bépp di ko xaar si seen jëmm yi nit ñi gën a mën a delluwaat si seen jëmm yi si yàlla gas bàmmeel diis gi mu diis nan nga si mën a jàngat gas bàmmeel moom compliqué na lool complication loo ci wax ci compliqué rek am nga loo ci bàyyi
waaw loo ci wax rek am nga loo ci bàyyi ndax léeg li nga ciy dajal la léeg-léeg nga gas bàmmeel fekk ci ay comme nii ñu gis léegi te génn bi complication bu bëree bëri da ci am ndax man mii di wax ak yow mos naa fee génne liggéey boo xam ne bi ma génnee di ñibbi dama demee ba ca yoon wa dafa mel ne dafa am lu ma doxee ginnaaw bi ma wéqee ay booy yi newoon foofu ñoo fay sama téléphone jox ma ko waaw te loolu musuma bi yaa ko maa ko génne man ci bàmmeel mais bi ma ko génnee dund naa ci ay jafe-jafe yoo xam ne dem naa ci ay ñu ñaanal ma ci waaw loolu it war nañ ñu cee mën a dimbali bu baax a baax a baax a baax waaw ñi ma fi nekkalit ay jàmbaar lañu yoo xam ne ay lu yéen léeg-léeg ñu gis fi loo xam ne sax dañ nuy rusa woo dama fi nekkul dañ nuy rusa téléphone ñoom it dañuy risqué dindi ko waaw te yooyu yëpp it jar naa wax ba nit ñi yëg ko du ko defee ñu bàyyi ñu xel bu baax a baax ci yooyu xam ne def bi amul benn njëriñ amul benn njëriñ ndax lay def saa yoo ko defee mu dañ te kan koy defal toujours ma ngay avancé te yow avancé woo ndax loo am yemale ko ci sëriñ si te moom xalaatu la monsieur bam naaru lay la dëgg la nañ ñu dimbali ci loolu bu baax a baax a baax dimbali ci waaw mbokk taalibe yi comme ñoo ko waxandoo ñoo ko déggandoo ndax ki koy wax ni moom mooy jànkoonteel fii si armeer yi nekk te armeer yëpp la du armeer taax kaw kase armeer boo dem saa buñ koy netaay di nga fa gis loo xam ni maanaam doomu aadama moo ko bëgg a teg moroomam te dara taxu ko jug pour yàq ko képp jël sa alal def si pour yàq doomu aadama tàkkal kooku jëkkëram wala nga tàkkal kooku sagawam wala nga tàkkal kooku liggéeyam nga def lu ñaaw pour doomu aadama waaye bis boo génnee àdduna yow man nit sa nan la mën a xalaatee di ko def si armeer ndax xam ne yow fa nga koy defee ñooñu mënul seen bopp dara te na nga tëdd te tëraay boobu dina la tëral tëraay bi mënta ñàkk demal maa ngi ñëw la rek parce que nit ku ñuul lépp yàlla ko bind ci dëgër bopp mais fi mu toll jirut di waaraate ndax ànd ak nit di añ di réer di ndékki mu di la fajal ay soxlaam ngay faj ay soxlaam xëy takk bam ne ngodd bés ba mu xóot suul ko mu waaru dara du la waarate te yàlla mu def loolu kat lu mu ëllëg mu dina ko def kenn mën la koo tee def kon il faut ñu bàyyiwaat suñu xel ci suñu digganteeg yàlla bu baax a baax a baax dañ bàyyi suñu xel macha allah fii nii tënkee kàddu yi rek ndax mus ngaa gas bàmmeel fekk fa néew boo xam ne dencoon nañ ko te néew boobu dara sikku si moom bu dul benn du ñaar bari na ci ñoo xam ne fii ci taaxi kaw man maa dem ba ci seen ay bokkam ni ko dem leen toppatoo néew diw ba ñu defar ko te ban ko dencee mat na ñeent fukki at ba mat na fanweeri at ba mat na ñaar fukki at ak juróom loolu moom day gaskatu bàmmeel daa war a maandu mais li ma koy gis macha allah dama ko wax ñëpp di ko dégg waaw ñoo xam ne maa dox ndànk dem ba àgg ca ñooñu di leen bàmmeelu diw ba kat mel na nangam dem leen ci waaw loolu moom bu dul benn bu ñaar fii ci biir taax kaw yi waaw seede yàlla macha allah ama dama def barki démb armeelu Baqiya Baye Sëru Jenn wax ni moom te loolu am na ndax loolu lu wér la armeelu Touba amul sax doo gas ba gis sax fii ndax gis nga fi loolu mosoo gas ba gis fi sax xanaa naar bët moom léeg-léeg mu am kër yoo xam ne ñaare saa yu ma leen kasalee gis naaru bët lan mooy naaru bët mooy kii bu xonq boobu ñu xale yi teg ci seen loxo waaw moom saa yoo gasee ci biir bari na ci kër yoo xam ne fii ci taax kaw saa yoo leen kasalee dañ fa gis ay naaru bët waaw naaru bët affaire la bu rafet la daal boo xam ne dafa xonq ñu koy wax naaru bët waaw par nawet lay génn mais am na ci kër yoo xam ne moom saa yoo leen kasalee noor ba nawet moom di nga ko gis mais à part loolu te yenn jafe-jafe yi mënta ñàkk mais mën nañ koo gérer daal waaw ndax mus ngaa gas bàmmeel sa yaram yëpp dootoo yëgati sax si li ngay mu yóbbu la si xaal waaw mais nag discussion moo ko indi woon loolu it man gasuma woon dama ñëw fekk ñuy gas mais fan doon gas saa yu ko lambee day mel ni dara ma nga ca léegi nag bi ma ko jëlee man ni leen may leen ma seet waa ji ne est-ce que mën nga ko ndax xamul woon ni miin naa fi bi ma ko commencé am na benn waay boo xam ne dafa maa ngëbal xaalis bu takku sax ni ma xanaa lii sa métier ma ne ko déedéet mu ne ma lii ko mu sa métier xamoo ko ndax yi yàgg nañ fi loolu daal ginnaaw gi dama ma demee ca kër ga xaw na maa def tuuti ndax discussion bi mais à part loolu ba ma fi dañuy dugg léegi di ànd ak sam maam ba ak sam papa ba léegi mosuma fi am benn problème ginnaaw problème bi ma la waxoon léegi waaw lan moo tax nit bu ñëwee indi néew si bàmmeel laataa ñu koy denc comme yéen ñi xam liggéey bi du ñu koy xëccoog yéen ba pare di si boole ay wax waaw loolu li koy indi mooy ñi ko gën a jege ñoo ko war a denc des fois nag xol la
ndax des fois nga gis xam nga tiim sa yaay di ko denc baa nga tiim sa baay di ko denc baa nga tiim sa mel na mbokk rek moo xam ne amaloon dara di ko denc sa yaram da dut attanati yenn yi loolu moo indi loolu léeg-léeg ñuy wax ak yow mais da ngay jaxasoo waaw ndax denc bi da lay jaxase ndax waajuroo mel noonu mais du dul loolu rek amul benn jafe-jafe amul benn jafe-jafe ndax dooy denc imam bi daf lay wax li ngay def dugalal sa tànk bi génneel tànk bee nangam ngay wax nangam ngay wax nangam ngay wax kon loolu sa xel a ngay kii ak yow mais nag tey nit dafa fort dafa diis doo ko jëlee di ko yor ci bàmmeel mu leer na ni kii tey nga koy mujj a gis jël suuf soo xam ne ku la yonoon yow benn saako suuf dong doo dem ak moom fenn nga jël lu mat nangami ton teg ko affaire boobu beneen affaire la daal dafa diis waaw macha allah xam naa fii la ñuy tënkee kaddu yi te ñoom ñii dañ leen war a taxaw danoo am seen i métier moom mii tapissier la suñu mag la waaye dafa am métier waaye lii nattu la boo xam suñu borom moo leen ko teg te force lañ koy nangu moo tax suñu ñëwee si armère yi da ngay gis bu ñu dencee ba pare ñu ne nanu laajal ñi doon gas nga yëkkati ay téeméer wala 1000 francs ñii dañoo war a yëkkati ay taranga comme ni ñuy def Baye Sourou Diène ngeen taxawaaye ko fee sa armère bàq ya man ñii tamit maa ngi koy xaar seen jëmm yi te bëgg naa ñoom ñu leen di teral te ku leen teral suñu borom nga teral maa ngi ñaan ci barke Cheikhul Khadim sama ñu may suivre ñëpp ñoo yëkkati ay teranga jëmale na ko ci seen jëmm yi ndax ñoom ñooy gas yi bàyyi seen yite am ci pas-pas am ci pëseef xam naa kàddu yu mujj yi rek looy tàggatoo ak looy sàññi mbooloo mi. waaw sant ak gërëm rek di sant sunu mbokki Baye Fall yi ndax it wax dëgg yàlla defal nañ loo xam ne kawe na suñu jot ndax lii dañ ko programme woon tey ci dimanche bi pour defar ko mais ñoom ci guddi gi la yàlla dogal ñu ñëw defar lépp loolu nag da yàlla dogalee say nga bokk ci aw yoon woowee dikk defal la loolu war nga leen a sant bu baax ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax ñu ngi leen di gërëm di leen sant ñu ngeen man ren bu déwénee yàlla na ngeen man lu ko ëpp jërëjëf jëf macha allah yal na yàlla defal tawfeex kontaan nañ lool jom am pëstéef lool si liggéey bi tey nag la sunu borom dogal si taxawaay ñu ngi koy ñaanal sunu borom yàggal la sunu kanam si doole maam Cheikh Fall jërë ngeen jëf fépp fu armée nekk si réew mi incha allah comme ni ñu koy defee fépp dinañ fa ñëw suñu numéro yi ñu ngi noonu ku ñu woo rek dinañ ñëw yaatal liggéey bi ndax ñii làqu nekk di liggéey loo xam ne te kenn du leen fësal ñu leen war a fësal dinañ jëflante ak ay teranga di si jaamoo yàlla waaye doomu aadama yi nañuy bàyyi liggéey yi ñuy jël di ko def si armée yi bàyyi leen liggéey yi ngeen di def si armée yi ndax loolu amul benn solo yàq doomu aadama si foo xam ni ragal yàlla moo fa war a am nga dem yàqee fa doomu aadama ndax lii ngeen gis image yi dallu jigéen la ñu def si ay pont def si ay wëñ yoo xam ne bu xonk ak bu ñuul lëmes ko pour yàq kooku moo tax dàll bu réer rek dañ naan liggéey lañ ciy def kon nañu bàyyi yooyu xel si barke Cheikhul Khadim jërë ngeen jëf macha allah Yakhine TV la chaîne de la 7TV ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm macha allah jërë ngeen jëf. day mel ni ki ñu feggool nii dend ak moom muy jëwriñ aale moom nag nekk fii si armeeru Taaxi Kaw képp koo xam ne rek dëkk nga si gox bi xàmme nga ko ndax mooy taxawal lépp loo xam ni nit bu génnee àdduna moo koy waajal bu njëkk mooy gasal ko bàmmeel mooy këram gu mujj gi léegi ñu ngi lay siyaar Ali maa lay siyaar bu baax. asalaamaaleykum mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ñu ngi leen di ñaanal ci wér ak jàmm yal na yàgg wér ñu ngi ñaanal nag mbokku jullit yi ñu ngi ñaanal waa taalibe yëpp yi fi nekk waa kër Cheikh ak waa kër Mawlaaj yeeg waa Madina Fall ak Kawsara Fall ñu ngi leen di ñaanal nag ci wér ak jàmm ñu ngi ñaanal ci borom bi yàlla faji aajo yëpp yal na yàlla faji aajo yëpp yal na yàlla faji aajo yëpp ñu ngi ñaanal ñëpp mbokk jullit yi ndax xéewal bi ñu am fii ñëpp lañ ko amal ndax fii mbokk jullit yi ndax dañuy dimbali nit ñi rek ndax waxuñu kenn fay ñu ndax lu waay mën a barkeeloo rek jox ñu ko waaw xéewal bi nag noonu loolu lañ demee waaye nag li fi am nit ñi fi nekk dañuy ñaanal mbokk jullit yi fi nekk yëpp def addiya lu waay mën a barkeeloo rek lu waay mën a am rek loo mën a joxe rek ñu barkeeloo ko waaw fa leen jëm macha allah ndax li tax ñu dalal la comme niñ koy defee si armée yëpp rek ñu ko defal Baye Sourou Diène waaw tey nag ñu ngi fii ci Thiès fas yéene ñaanal teranga boo xam ni bëgg naa mu jëm si jëmm ji di Ali nekk koo xam ne mag la te yàgg na si sëg yi ndax ñun ñi ban juddoo fii lañ ko fekk macha allah bi ñu juddoo tamit saa bu ñu indee rob fii lañ koy gis muy defar barab yi
ñu bëggoon a xam lan moo la dugal si wàllu gas bàmmeel. waaw wàllu gas bàmmeel bi nag sama benn xarit moo Diop ñoom ñoo mooy tax ñu ma ñëw fii si moom ànd ak moom pour dimbali ko lu waay mën a barkeeloo nag lu waay am rek ñu xeewaloo ko jox ko nit ñi loolu lañ fa amee. waaw ba tey waxu maanaam lan moo la dugal xam nga yow maçon nga woon da nga doon liggéey. waaw lan moo la dugal si gas bàmmeel. gas bàmmeel la sëñ moo Diop. sëñ moo Diop waaw moo Diop. waaw moo taxoon moo tax ma ñëw fii. moo taxoon ma ñëw fii ànd ak moom fii dimbali ko. ban jamono la. jamono bi nag man fàttati naa ko xamoon naa ko. waaye nag léegi nag moo taxoon ma wàññi sama liggéey bi. loolu moo tax ma nekkaat fii si pour du ko dimbali rek pour ngeen yàlla. waaw loolu la. loolu moo la dugal. waaw léegi moom bi mu la dugalee si nga doon liggéey nekkoon maçon. jékki-jékki ànd ak moom moo joom di ko nuyu. moom nga àndal di nekk fii si wàllum gas bi. léegi war na yàgg na. waaw. yàgg na. def na ñaata at si li nga jàpp. war na fa 30 ans daal yàgg daal def na. fanweeri at. waaw def nañ ko. moom laa fi nekkal ak moom. bi nga njëkkee gas bàmmeel premier jour bi nga njëkkee gas bàmmeel loo yëg. lu ma yëg. dara fii ne seet dara amu fi lu ma fi doon kii yëpp amu fi yàlla xéwal na ma ko lépp si ñoom. lu ma ñaan nag yàlla may ma ko pour ma xéwaloo ñëpp si ñoom ñëpp dégg ko. moo tax. loolu moo tax ma ñëwaat fii. waaw loolu la. macha allah baal yi day mag nag ndeysaan waaye ndeysaan dañ koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex. waaye ndax mus ngaa gas bàmmeel am lu la si yéem. non dara yéemu ma fi nag moom. dara musuma yéemu fii. dara loolu moom kay daal la ma fi def. nit ñi buñ ñëwee. ku ma ni gasal. man la ko demal. danaa ko gas bu soobee yàlla ak yonent bi waaw. loolu lépp dinaa ko fi def soobee yàlla dara doo ko fi gis. dara xéewal nag moom. yàlla mën na ko joxe ñëpp addiya. loolu moo tax. waaw. macha allah yàlla dolli sutura defal la jàmm si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ñaan rek xam naa ndeysaan day mag wax dëgg yàlla bëgg nañu dimbali ko. waaw ndax fayoor gi nan lay demee bu leen di fay. non fay gi nag moom dañuy laaj rek ñoom lu waaye am rek barkeeloo ko. waaye am na ñoo xam ni dañ lay yëkkati jox la 2000 francs fay la ko. am na ñoo xam loolu lañ lay jox. waaw moom daal loolu rek la moom laaju ñu dara lu waaye am rek barkeeloo ko ñu dajaloo ko joxe ko jël ko lu waaye am rek ñu fay ñu ku nekk dem. waaw loolu lañ fay am. waaw loolu la. macha allah loolu waaye am rek moom lañ leen di dimbalee. waaye yow ndax am nga soxna ak tout tànk. déedéet. soo am soxna. non amaguma soxna. waaw li nga nekkee mag ndeysaan. waaw loolu la. waaw ndeysaan waaye nag yàlla defal tawfeex si barke Cheikhul Khadim xam naa dañuy jëlaat ñeneen ñu jël kii doon gas muy Ali. yàlla defal ñëpp tawfeex si barke Cheikhul Khadim. ñu ngi leen di dimbali. boo gisee suñu émission bii ñuy def damay gis ni ñoom danoo làqu maanaam duñ leen mën a wane si ñu xam leen. waaye buñ leen di gisee day fekk ñu indi néew. moo tax bu ñu defee seen gas ba pare ñu naan lu waay am na leen ko defal comme ni ñu ko defalee Baye Soodu Jenn fee sa Baqiya Touba. wax dëgg yàlla ngeen am si taxawaay waaye ñoom ñi tamit dama bëgg képp koo xam ne rek war ngeen leen dimbali nga leen di dimbali ndax loo leen dimbalee rek ñu indil leen ko barke Serigne Salim Mbacke ndax loolooy suñu mission si kaw suuf te bàyyi wuñu armeer yëpp fépp foofu sët nekk fii si réew mi si kàttanu yàlla dinañ dem fekk fa kay gas wala kay sang ñu teral ko te ñoom buñ leen teralee rek suñu kër yi mujj ñoom ñi ko yor buñ leen teralee rek dinañ am teraangay ëllëg ndax ñoom ñoo ñu defal lu ñu loolu defal suñu bopp kon nag yàlla leen yàlla defal tawfeex ñu ngi fii si Taaxaw fii si Thiès si armeer yi ba tey ñu ngi jéem a jël ñeneen si mbokk taalibe yi jërë ngeen jëf macha allah. baax di wax ni alhamdulilahi rabbil alamina li nga xamante ni yàlla dogal na nu doon ko liggéey ci liggéey bi sunu borom dogal na àgg naa jàmm jàng nañ fi juróom-ñaari kaamil yooyu nag mi ngi aju ci njiitu imaam Tafsir Mor Diop ala kan ànd ak imaam Mansour Kassé ñu wuute fi imaam Tafsir Abdourahmane Gaye mi nga xam ne mooy imaam raatibu jumaa ji imaam Assane Sow bu
Assane Ndiaye imam Assane Ndiaye di ilimaani Kawsara te jàkkay Baay Mor Aysa Jaxate bi muy ñëw mi ngi ànd ak sunu mag Serigne Njaga Jaxate imam Abdou Aziz Mbaye moom itam mi ngi fi ak bokki jur yi fi nekk yépp yàlla dogal nag jàng nañ fi juróom-ñaari kaamil loolu nag doy na sant yàlla ndax waxtu wi daaw ñaari kaamil la ñu jàng ren nag bu nu yàlla mënee may tawfiix bu nu mën a jàng juróom-ñaari kaamil yàlla daa dogal temps bi moo nu ko may te lanu may temps bi nag yàlla dogal na bii ci guddi njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ci ndigalu sëriñ Amdi Xadi Fall mi nga xam ne mooy xalif général de Baye Fall mu ànd ak sëriñ Amdi Moustapha Lo ak njabootu maam Cheikh Fall gi nekk ci dëkk bi yëpp bii ci guddi boori 1 heure du matin ñoog ñoom ba 5 heures du matin ñu leeral almeer yi laataa jullit yàlla yi ñëw loolu nag yaakaar naa ni tawféex la goo xamante ni wax dëgg yàlla ñëpp lañ ko defal ndax lu ñëpp bokk bu yàlla dogalee am ñu leen fa wuutu ba daanaka bu ñu ñëwee fekk ñu fi loo xamante ni mën naa tax liggéey bi xaw a naaj loolu doy na sant yàlla. ma dolli leen bëgg naa ne mu dolli ci gërëm leen ñaanal leen yàlla dama leen di wax ni leen bi ñu toogee ba xaaju guddi la ma mbokki Baay Faal yi woo ñu ma bëgg naa foo nekk fekk ñu dem ci ndeykan nii ñu ko yoruñu numéro bëgg naa yow ndeykan dañoo bëgg nga wool bëgg naa ndeykan woo ma ni ma jàmm la de mais Baay Faal yaa ngi ci commencé liggéey te nee ni il faut nga ñëw ma daal di départ ñëw fekk leen bu ma ñëw ñoom dañ maa yenu bëgg naa ñëw ne rek ñu fab ma ci kaw fekk na fii ma ne man de sama xol dafa sedd mel na ñoom dem ci waar yi ñu na fi ba càgg sama yaram daw ma ne xaaral ma ñëw woo Xaadim fekk bala ma woo Xaadim ma ne naa woo Bàcci Njaay ma woo Bàcci Njaay jotuma ko ci la woo Xaadim départ bu mu jógee Xaadim jabaram da ko ni ko foo jëm ci guddi gi mun ko sëgi mun ko waaye yow loolu di sëgi heure yi mun ko bëgg naa nga fa Baay Faal yaa nga fa damay dem ci la ñëw fekk ma fi ñu àndandoo boo leen gisee nag fekku leen fi Baay Faal yi doon liggéey lii moom laa leen bëgg a leeral dañ ma ni bëgg naa dañoo am dëcc ñu benn xarit dafa gaañu fii dañ ko yóbbu Touba te it bëgg ñoo bàyyi liggéeyu penc ba dañoo bëgg bu ñu liggéeyi fa pare fanaan fii ba fi ba set àndandoo dem penc ba ma ni leen Xaadim taxaw ma taxaw ñoo Bàcci Njaay ma ni leen yow jaa ngi taxaw ma ni leen bu soobee yàlla am na xéewal boo xam ne maire indi na ko fi awale ko ci Papa Góora Njaay ci Ahmed Gueye la ko awale ko ci Alaaji Góora Njaay woo ma téléphone ni ma foo nekk man ko maa ngi nii ci sëg yi mun ma teel laa ñëw man ko non bu dee matériel buñ fi indee matériel maire yi am na ñoo xam ne dañ koy jël kon bàyyi nii rek am naa matériel boo xam ne mën nañ koy jariñoo fii bu ko ñuy pare mu toogaat woowaat ma ni ma mu dellu woowaat ma ni ma du matériel di am na xéwal bu fi indi li ma leen leeral ni li tax woowu ma kenn moom Góora Njaay woowaat ma ni ma am na matériel dafa am lu ñu fi indi ma daw ñëw oto bi ñëw mun ma lii lañ fi indi mooy mu xool ko kontaan ci ñaan ni ma léegi damaa bëgg daal bu ko wàccee fii day daal di doy waar yóbbu ko sa magasin ba nga tëj ko mu ngi fii si magasin ba mu tëj Góora def na loolu moo tax nag woowuma leen woowuma kenn waxuma ko kenn ni leen nag ne doon suñu kilifa nee na ma yóbbu ko moom ci laa ko jël yóbbu ko parce que loo gis bu jaaree si ni da nga koy leeral xaalis da nga koy leeral ak nit léegi bi ma pa Xalifa woowee ñu ma ni ñuy def ci kaamil bi man ko li fi ros ci def ko li ma yor yëpp naa la ko jox nga def ko ci biir kaamil parce que man soxla mu ci dara kon ñoo ngi leen di ñaanal yàlla yàlla na guddee seen fan yàlla na yàlla yàggal leen fi di sant bu baax Ibrahima Diouf mi ci fajar la ma woo téléphone ñu ma foo nekk man ko maa ngi nii mun ma damaa dugg ci sëg yi sama xol sedd man ko maa ngi ñëwaat ci sëg yi la jëm damaa julli fajar rek dem ci kër du ma aw sax sama kër ba tey jaaruma sama kër ba tey nelawuma kon loolu bu amee war naa leen leeral ni leen ñun ñoo ngi nii di def te yàlla tax lu ñuy def nag yàlla moo tax man ko fi may def yàlla tax kon yàlla na yàlla guddal seen fan yàlla na yàlla wéral leen yàlla xale yi tuuti ñu doon ay tuut tànk ànd ak ñoom di ànd ak ñoom ba ànd ceeg bëgg naa ba ànd ceeg bëgg naa mii ñeenti at yi ci gannaaw ñeenti at ci ginnaaw ku gis ni mu mel ku gis ni mu mel am ni am na ak yokk xam ni am na yokkute
mbir nag boo ko fekkee ci mbir mbir nag boo ko fekkee ci mbir ngay fexe mu yokk da ngay fexe mu yokku moo waral lii moo waral lii ñetti at yi ci ñetti at lii ci ginnaaw moo waral kaamil bii moo waral kaamil bii di ci tegu biñ ci waxtaanee biñ ci waxtaanee man ak Dudlaay mii moog Dudlaay mii ñoo seeti Serigne Mor ñoo seeti sëñ Mor Diop mii al imam al imam dëkk bi bari na ñu ko mën a dëkk bi bari na ñun ko mën a jox ñun ñoo ko jox ñun ñoo ko jox ñu ko na ci dëkk bi yëpp ak na ci dëkk bi yëpp ànd ak yow bu koy doxal bu rafet mu di ko doxal bu rafet boobaak tey nag boobaak tey nag saa bu nu jàngee kaamil saa bu ñu jàngee kaamil danañ ci teg tay siir dinañ ci teg tay siir li ñuy def nag li ñuy def nag ndigal lañ ci am ndigal lañ ci am ñi yàgg a dégg imam Moussa ni yàgg a dégg imam Moussa yàgg na koo leeral yàgg na koo leeral jarul ñu koy wax jarul ñu koy wax tay siir bi maa ko daan jàng tay siir bi moo ko daan jàng at mu ne sama rakk yi ñuy toog rakkam ak ñi toog muy Babacar Kassé muy sëriñ Babacar Kassé ñëpp xam ko ñëpp xam ko ci mbaax ci mbaax ak jàmbaare ak jàmbaare moo tax ma ni ko moo tax ma ni ko bu oustaz Serigne Mor bu oustaz sëriñ Mor tëjee xatma bi buñ ko tëj carrément buñ ko tëj carrément tëjee ba xat mu bu tëjee ba xatma bi jeex ba mu des ñetti salaat fatiha delloo Serigne Babacar na delloo sëriñ Babacar mu jàng tey mu jàng tay siir ñu teg ñetti salaat fatiha ñëpp tasaaroo ñëpp tasaaro ba déwén a jàmm li bëgg naa wax nag ne li bëgg naa wax nag moo am moo am ñu ngi sant monsieur le ministre ñu ngi sant monsieur le ministre Birame Souleye Diop Birame Souleye Diop devant le chef de quartier nee na ak chef de quartier mii ci kanamu chef de quartier ci kanamu chef de quartier ak imam Moussa Diop ak imam Moussa Diop da yónnee ci ñun la yónnee ci ñun ñi dañoo soxla ni dañoo soxla yabal chef de cabinet yabal chef de cabinet Matar Ndiaye Matar Ndiaye mu ànd ak Ahmed Sy ñu ñëw kër chef de quartier ñëw kër chef de quartier mu jox ñu 300 000 mu jox ñu 300 000 francs ci rajo la ñuy waxee ci rajo la ñuy waxee télé la ñuy ci waxee télé la ñuy waxee ñu jël 300 000 ñu jël 300 000 yi jox chef de quartier jox chef de quartier xanaa nit doo ko fenal xanaa nit doo ko wax lu dëgg te mu toog te mu toog chef de quartier jël 300 000 chef de quartier yi jël 300 000 yi ko bëgg naa jox ko bëgg naa mooy responsable almeri yi daaw dafa ñëwoon la fa ñëwoon ñu nekk ci armée ñu ne ci almeri yi ñoom lañ ko séddale ñoom lañ ko séddale kenn fayu leen ñooy gas ci almeri yi ñooy toppatoo ñooy toppatoo almeri yi li ci des ñu séddale ko jàkka yi ñu séddale ko jàkka yi jàkkay taax kaw pencum saa su ne jàkka yi fi nekk yëpp ñu séddale leen ko ren jii loolu noonu lañ koy doxalee na leer ñëpp dëkk bi yëpp na leen leer ni armée yi amul kees lu fi ñëw dañ koy tasaare ci ñi fi sonn ak jumaa yi ak jàkka yi beneen bi ci des monsieur le maire Mamadou Diakhaté woo na ma démb ni dina fi indi teraanga yooyu teg na ko ci loxol bëgg naa doy loo nañ bëgg naa nee na jox na ko ay café ay meew ak la ca jëm moo ko réceptionné d'accord nañ ci sant nañ ko monsieur le maire nee na li tax ñëwul daa am ngant moo tax ñëwul ma ne woon nag bu média bi ñëwee dinañ ko wax ba ñëpp xam ko fii daal lu fa waay def sa bopp nga ko defal ne li ma wax mooy dëgg fii patrimoine la boo xam ni ñëpp a ko bokk kenn ëppale fi kenn moo tax sonn bi ñu fi sonn soxlawuñ ku ñu jaajëf bayub yàlla lañ fi soxla moo tax biig suñu bokki Baay Faal yi biñ ma woowee 2 heures du matin ni ma boo gaawul doo fekk dara ci la départ ñëw ci almeer yi waaye bi ma ñëwee fii dama fekk mbooloo mu bare bari ñoom ñëpp ñu nekk fii ñoo bay almeer bari mel leer nañ si kar Sam Fall bu dëgër ñu noppi ma sant leen ñaan leen yàlla ci tur dëkk bi yëpp lii nag ku la ko defal nga di ko jaajëf nag waa Sonaged mooy ñii tonni mbalit mi te Baye Gueye jiite leen Baye Gueye nun ak moom noo fi bokk nekk bii 3 heures du matin ba 5 heures du matin ak Bat Ndiaye ñoo fi mu nekkandoo kon ñu ngi sant Baye Gueye ci ndigalu jaxa bi moom moomu mooy kilifaam ñu ngi sant dëkk bépp ñu ngi ñaan yàlla daal sunu ñaari chef de quartier yi ñoo ngi leen di sant yal na yàlla fay leen ku fi sonn yal na yàlla fay la kàddu yi la doon wax bu sëriñ Mor jàngi xam yi sëriñ Babacar Kassé jàng tay siir ñu ngi sant média yi fi nekk yëpp yal na yàlla fay leen Kabir TV Yaqin TV
ak bàcc sekk mi di taalibe Alaaji Ahmad Njegéen di ko baax di wax lu baax di def lu baax ci dëkk bi sonn lool ci kër Maam Alaaji bëgg lool sëriñ Muniru ñuy ñaanal sëriñ Muniru yal na yàlla dëgëral ko yal na yàlla may ko fan gudd may ko kilifa dina yëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullah كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا اللهم اجعلهم في صف الذي قلت في حقي يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين اللهم اجعلهم من الوارثين الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون من الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا كانت لهم جنات الفردوس نزلا كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي فادخلي في عبادي وادخلي جنتي فادخلي في عبادي وادخلي جنتي اللهم بحق مكة المكرم وكعبتها المعظمة وبحق بيت المقدس والأنبياء والمرسلين وبحق المدينة المنورة ومن في روضتها الميمونة وبحق قطب المكتوم تاج العارفين ممد أولياء الرحمن أبي العباس أحمد بن محمد السالم التجاني بارك سيد الحاج عمر الفوتي بارك الشيخ الخليفة أبي بكر بارك الحاج حبيب سي بارك الحاج منصور سي بارك الحاج دباح مالك سي بارك الحاج أحمد سي بارك مام أمرين داك سيك بارك مام شيخ القديم شحمد بامبا بارك مام الحاج أحمد برو بارك مام الإمام المهدي المنتظر بارك جميع أولياء الله الصالحين من لدن آدم إلى يوم القيامة بسم الله عبدي على اليقين يجب بما رام من المتين مجيب يا مجيب يا مجيب وجل القريب نسألك التسليم بالقضاء والصبر والرضا على البلاء بالمصطفى الشافع كل الخلق ثبت إلهي منطقي بالحق أزكى صلاة الله والتسليم على الذي بشر بالتسليم وآله وصحبه الغراء وتابعين ثم الأولياء يا ربنا يا مالك الكونين قنا إلهي شر في الدارين أماتنا الله على الدين النبي وحب شيخنا الإمام الطيب آمين آمين سيد دعانا ولا تخي سيدي رجانا أرجو الأمانة يوم لا أمانة إلا لمن أمنه مولانا الله حسبي لديني حسبي الله لما إليه اهتمامي حسبي الله بكل باغ علينا دائما أبدا كذا لمن يحصدوني حسبي الله الله حسبي لمن بالسوء كاد بنا كذاك عند مماتي رسول الله وعند مسألتي في القبر ذا فرق لما اقترفت ذنوبا حسبي الله وعندما نصب الميزان معدلة نرجو النبي الهدى قل حسبي الله الله حسبي لا صراط على متن جهنم مدا حسبي الله الله حسبي لا ربا سواه له توكلي وإيابي حسبي الله يا رب صل على المختار من مدر في حقه قلت حقا حسبي الله كما تصلي على آل صحابته ما قال عبد منيب ربي الله بحق اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والختم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والختم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والختم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله
اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية واليقظة المتحققة الحائطة بمركز الفهوم والمعاني والنور الأكوان المتكونة الآدمي صاحب الحق الرباني البرق الصائم من الأرباح المالية لكل متعرض من البحور والأواني ونور كلامه الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها رؤوس الحقائق عين المعارف الأقوم صراطك التام اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم بفضلك منك إليك إحاطة النور المقسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. بارك الله.